ki nga xam ne moom tey CENTIF da koo topp moom yan droit la am par rapport ak topp boobu ñu koy topp. xam nga CENTIF du juridiction. CENTIF du toppe. CENTIF c'est une autorité administrative dont la véritable mission c'est de traquer des délinquants financiers à travers tout simplement des réclamations, des déclarations de soupçons yi nga xam ne qui pèsent xam nga sur certains maanaam bu fekkoon na yow da ngay fayeeku da nga am benn compte compte bi doon def par exemple des mouvements de 200 000 300 000 mais si à un moment donné tu te retrouves avec des mouvements de 200 millions 300 millions là ça peut poser problème xel mën naa tey xel moomu di tey nag la banque bi am obligation nu mu tëdd saisir CENTIF ne ko ah lii kat tey na sama xel yow gëstu ko. kon banque bi moom mooy informer. Effectivement banque bi la banque a l'obligation de faire ce qu'on appelle une déclaration de soupçon sur les opérations suspectes ou douteuses auprès de la CENTIF. léegi CENTIF nag moom mooy wéyal nu mu tëddi investiguer parce que am na ay moyens investiguer parce que am na un réseau très dense d'investigation am na aussi ay moyens d'investigation qui lui permettent de retracer pratiquement tout le circuit bi nga xam ne moom nga def pour nga déposer indi wala indi xaalis bi. léegi yan rapportu CENTIF am par rapport ak yeneen rapport yi. CENTIF dafay travailler avec les institutions financières et non financières dafay travailler avec les banques dafay travailler avec les comptables dafay travailler avec les notaires. CENTIF aussi dafay collaborer dans ce qu'on appelle la coopération. Bon, je ne peux pas dire la coopération judiciaire parce que CENTIF du organe juridictionnel, mais quand même dafay collaborer avec les CENTIF quand même de la sous-région parce que ne l'oublions pas, la CENTIF a été initialement créée dans l'espace de l'Union économique monétaire et ouest-africaine. Loolu moo tax la CENTIF a été initialement créée par une loi communautaire, c'est-à-dire par une loi uniforme. Donc dëkk yi ma la limal yooyu yëpp dañu am CENTIF. Donc comme la criminalité financière dafa internationale donc CENTIF dafay travailler ak ñoom CENTIF dafay travailler ak GIABA bi ma la tuddal léegi. CENTIF dafay travailler aussi ak GAFI bi ma la tuddal léegi. pour le CENTIF am ak les rapports les institutions financières et les institutions non financières. Rapports yi comme ni ma la ko waxee léegi ce sont des rapports de coopération et de collaboration. Parce que bu collaboration amul CENTIF du mën a def liggéeyam. te loi bi dañ ko tëggee noo xam ne y a une déclaration de soupçon qui pèse sur les institutions financières bu ñu ko defulee faute lay doon ci ñoom qui peut leur coûter leur licence d'exploitation. banque su fekkee ne nu mu tëti deful li nga xam ne moom la ko yoon sant ci déclaration de soupçon. xam nga day mel ni banque bi day doon complice. moo tax la banque a obligation de saisir la CENTIF en cas d'opération suspecte et douteuse. rapport de coopération rapport de coopération yooyu le CENTIF am avec les institutions financières et éventuellement les institutions non financières. Parce que comptable aussi dañuy manipuler des fonds dañuy déposer auprès des fonds. Notaire aussi dañuy déposer ci ñoom aussi des fonds. Notaire aussi dafa am na ñoom it cette obligation de déclaration de soupçon aussi ça pèse. mais loolu est-ce que banque yëpp la ñooy def déclaration parce que dafa am benn année maa ngi fàttaliku benn gain bu ñu ma waxoon dafa nekkoon côté Louga. ñoo da doon jaay yamba. mais boutique la yoroon mais bu ñu xoolee li muy versé ci compte am bi dafa bëri. gars yi ne kii nañ xool lan lay liggéey bu ñu xoolee gis ne boutique la yor ñu ne boutique bi mu yor waru si mën a verser somme bu toll nii. si la gars yi defee ay investigation ba trouvé ne ko waaj da doon jaay yamba affaire yooyu léegi am na benn banque bu ma tudd loolu si la doon verser xaalis da nga tudd turu banque bi. comprendre nga mais gars yi ne dafa am banque yoo xam ne ñoom boo fay dugal seen xaalis ñoom bu bëri rek dañ koy commencé càmbar loolu moo waral ñenn ñi sax dañuy daw genre banque yooyu est-ce que banque yëpp ñooy def déclaration wala ñenn ñi ñooy def déclaration ñeneen ñi duñ def déclaration. Toutes les institutions financières la loi dit toutes les institutions financières les assujettis li ko tuddee les institutions mooy ñi nga xam ne l'obligation de déclaration pèse sur eux mooy les institutions financières les banques et assimilées. boo léegi ñu ne les banques et assimilées maanaam comme banque classique yi nga xam comme les mutuelles tamit yi nga xam.
ak ñi ma la tudd léegi les institutions non financières comptables yi ak notaires yi maintenant banque bi nga xam ne defu ko c'est-à-dire banque boobu étant délinquant étant faute contre deful wareefam maintenant si par extraordinaire suñ ko gisee te defu ko la licence donc de la banque peut lui être retirée tout simplement ou bien moom it mu nekk nu mu tëti mu nekk complice. CENTIF bu jëlee rapport ba pare kan moo am ndogalu def ci sañ-sañam. CENTIF bu defee rapport ba pare comme ni ma la ko waxee léegi la loi de 2021 en son article 2023 plutôt bi institué le pôle judiciaire financier en son article 29 da koy jébbal obligatoirement le procureur de la République financier. C'est le procureur de la République financier moom mooy jébbal maintenant le dossier au juge d'instruction. Puisqu'en la matière, le délit est tellement complexe qu'il faut nécessairement une instruction. Alors que dans le pôle judiciaire financier, il y a une chambre d'instruction. Chambre d'instruction, le procureur de la République dit saisir pour que juge d'instruction ba fa nekk mën a xóotal gëstu lu ci biir càmbar. Procureur après daal mooy yor cëggal gu yow. non procureur cëggal gu yi parce que foofu le procureur est un peu lié. Procureur bi bu jotee rapport bi. da koy jébbal nu mu tëti le juge d'instruction du pôle judiciaire financier. foofu bokkul ak une infraction de droit commun où ñu mën a wax ne le procureur est maître de pratiquement des poursuites. Ici le procureur a les mains liées bu jël CENTIF moom it dafa am les mains liées parce que c'est la loi qui le dit. Après tu transmets obligatoirement le rapport au procureur de la République lorsque tu te rends compte que ki nga xam ne moom ngay poursuivre. jàpp nga ne nu mu tëti dafa def infraction ban infraction mooy blanchiment de capitaux bu saisir le juge le procureur évidemment le procureur de la République financier des sur le juge d'instruction du pôle judiciaire financier. Ban rapport le CENTIF am ak parquet ak douane ak ay police ak yooyu. c'est une dernière question. xam nga wax naa la ko léegi. ne la CENTIF composition bi rek déjà am na haut fonctionnaire de l'administration des douanes. wala haut fonctionnaire de l'administration des impôts wala haut fonctionnaire de l'administration du trésor. Souvent kooku mooy doon le président. Maintenant les autres membres am na koo xam ne c'est un haut magistrat qui a des compétences ou bien qui a des qualifications en matière économique et financière. am na nu mu tëddee koo xam ne aussi il fait partie des hauts cadres des OPJ, c'est-à-dire des officiers de police judiciaire. Maintenant li nga xam ne nag véritablement am na solo nga xam ne mooy si la lutte contre le blanchiment la mooy les sanctions qui sont sévères. Les sanctions sont prévues par l'article 9 de la loi 2024-08 du 14 février 2024. Les sanctions sont de deux catégories. Les sanctions qui vont dans le sens de la privation de liberté et les sanctions complémentaires. Dans maintenant les sanctions des peines privatives de liberté, nous avons donc une sanction, bénéficiaire boo xam ne c'est de 3 ans à 7 ans pour les délinquants primaires, maanaam pour quelqu'un boo xam ne bon mi ngi doog a dugg ci mbir yi xam nga kooku le juge va le condamner bu fekkee ne véritablement les choses nu mu tëddee sa culpabilité est retenue, il va être sanctionné de 3 à 7 ans. Maintenant bu fekkee ne c'est un blanchisseur professionnel wala bu fekkee ne c'est un multirécidiviste, alors dans ce cas de figure là la loi day corser peine privative de liberté jële ko ci 7 ans yóbbu ko de 7 ans à 14 ans. da koy doubler. Maintenant il y a des peines complémentaires. Les peines complémentaires mooy lan mooy mën nañu wax bu ñu prononcer peine privative de liberté ba pare wax ne kii kat dootul dugg ci Sénégal. dañ koy génne Sénégal. wala ñu ne kii kat fonction wala poste bi muy occupé dootul occupé. wala boog ñu ne kii kat il va perdre ses droits civils et politiques. Et il va tomber sous le coup des articles L29 et L30 du code électoral ba nga xam ne moom it dootul mën a nekk électeur. dootul mën a nekk dootul éligible. Le juge aussi peut prononcer la saisie. kon gars yi daa mel ni leer na
ki nga xam ne mooy suñu ndaanaan bi di monsieur Ndiaye wax dëgg yàlla ñoo na ci CENTIF ci ba ci composant yi nga xam ne sax ñoom ñoo nekk ci biir CENTIF bi leeral na ko ak li nga xam ne mooy rapport yi nga xam ne CENTIF am na ko par rapport ak ñi nga xam ne ñoom la ci war a jëflanteel andi na ci ay leeral ñu koy kontaanee bu baax ci leeral yi nga xam ne andi na ko dañ koy bàyyi mu nuyu mu tàggu mbokk internet yi joxal leen dig daje ci beneen émission xam naa du fi gëj incha allah. incha allah rabbi monsieur Diba di la remercier encore une fois de plus de la confiance. di feddali aussi sama kóllëre ak yow. nga xam ne yàgg na du fii. di wane aussi sama fierté bi moom à chaque fois bu ma revenir bu ma ñëwee fii. mbégte rek laa ci am. di nuyu aussi ak remercier aussi sa techniciens yi. di fii également ci liggéey bu rafet bi ñuy def. di nuyu tamit internet yi ñuy seetaan yëpp. ay jërëjëf alors kon mbokk internet yi ñu ngi leen di ziaraat bu baax di leen wax ngeen continuer di abonné suñu chaîne bi di ko partager di leen joxaat dig daje ci beneen numéro incha allah salaamaaleykum wa rahmatullah.